lan toll fi ñu toll ñu ngi ci dernière réglage yi yaakaar naa. liggéey bi dama ci xam man. ah. ñoom Cheikh naa ñoom koy ñoo koy xam. waaw waaye yaay jëriñ ci sëñ bi. ba ci lan waaye jëriñ kay waaye ginnaaw damaa mat jëriñ. waaw. sëñ bi la kan mooy wax ak ñoom Cheikh naa. waaw oto yi fan lan am fu départ yeeg yooyu ci réew mi ak ci fii ci Touba ak wan waxtu. xam nga départ yi. waaw. ñun ñuy doxalee yaa ma gën a xam ah. waaw waaw. xam nga day liggéey bi daa niru turandoom. waaw waaw. du liggéey booy talal loxo kenn. waaw. da ngay woote. waaw. ñu ngi ko seqal ah. waaw waaw. ak ñuy seex kër Sëñ Abdou Lahad. waaw. fu ñu nekk ñoom ñooy wut seen oto. waaw. départ ñëw xam nga nag dañoo tasaaroo. waaw dañoo tasaar. waaw waaye départ yi mag yi moom yi ci ëpp. waaw. Kajoor lay jóge ak Touba gi ndax dégg naa Cheikh naa démb naan. waaw. Touba rek am na 22 départ. la 22. Touba ah. nee na am na 22 yoo xamante ni. place bi ñu départ waaw. waaw Kajoor am na 15 départ. yoo xam ne si yëpp dafa ñuy 15 rek te bokk na. ak yeneen départ yoo xam ne dañuy ñëw foofu dajaloo bokkut ak yeneen yi ñu mënta xam. ak seex yi nag nga xam ne ñoo nekk ci àll bi. waaw. ay badar gi yëg. Thiès ak dafa Ndakaaru ay départ dafay jóge ay oto ak Saloum. doo mën a xam. ak i ñaañ fa ne départ daal dafa bari. sëñ bi. yaa ngi doon wax ne liggéey bi benn liggéey la waaye ñeenti liggéey la. waaw ñeenti liggéey la moom. waaw ñeenti yi mooy yan. bàcc kese liggéey la. waaw. jëri kese liggéey la. roñ ngooñ kese liggéey la. roñ ngooñ liggéey la. waaw lépp ci nekk lu ci ne nag dafa saf ndax. lu mat junni bëri bëri gerte xam nga boo ko bàyyee. ren sax dañ koo wàññi. junneeg ñeenti téeméer la woon daaw yu kem. waaye ren mënatul loolu waaye nangu gi mu nangu. tax na naaf ya jege. waaw naaf ya jege lool ndax. daaw xam mën ngaa dox fukki mètre doo ak na wala ñaar fukk. ren nag moom juróom-benn mètre juróom-ñetti mètre yoo xam daanaka wala fukk. yem ci naaf dafa tegaloo. gerte gu nangu noonu lay mel. waaw noonu la demee moo tax nga xam ni moom. yaa ngi doon wax ma ne yaa ngi doon wax ne liggéey bi am nga ci yaakaar ne képp ku fa teg sa tànk wala nga jàpp ci lu sëñ Tuubaa am nangu la loo xamante ni amoo ci sax lu dul yàqin ju leer sax. yàqin laa ci am bu wér cëng kay. ndax ki ñuy liggéeyal. mos a tàmbali sëñ Tuubaa dara mu taxaw. Allahu akbar. lu mos a tàmbali sëñ Tuubaa rek. yeggal na ko. te daawut laaj kenn dara. day def lam ci am. day fab lamam lépp def ko ci. waaw. lu ko ci waay fekk mu defal la ko. daal di wax ne njànje moo gën a jig ci fàggu. ñun itam noonu la ñuy doxee. duñ laaj kenn benn dërëm. waaw. lu ñu waay jox ñu defal ko waaye nag su aali bopp lañ ciy jiital. ku ñëw fekk nu ci. ku dem bañu ci. mbéy mi daal maa abal oto yu bëree bëri di ci def gasoil mooy ki nga xam ne moom. moo ci daan jàpp gu wér a wér. boo xam ne ay millions lay doon. te yàlla rek tax. nit ñi nag léegi li problème bi. joxatuñ adduna la ñuy jox. xam nga def ngir yàlla moom. waaw dëgg waaw adduna waaye dañuy seet kuy publicité rek. kuy woote rek kuy def nangama. mu wóor leen li dëgg nga fa def saalal. doo ci am pay yàlla. dëgg la wallaay ndeysaan. yi nag day jëfe Sëñ Tuubaa joo xam ni. ki ma koy liggéeyal. moo ma xamal ma ne liggéey bi ngay liggéey Sëñ Tuubaa nangu na ko. gannaaw nag mooy Sëñ Abdou Lahad ci man di Sëñ Saliou ci man. la ma wax gëm naa ko moo tax ma am yaqin ci ni. nangu nañ liggéey bi. ba képp ku ci taxaw wala nga jëf ci. damay ñaan nga dugg ci loolee. Sëñ Abdou Lahad nag dafa waxoon ne. waaw. borom ngërëm. waaw. jërul laxasu dem ci benn daara wala benn fóori di ko xoole. koo gis koo xam ne lu mu song daane ko rek xam ne borom ngërëm ngoog. te lii bañ ko songee ba léegi. ñu ngi koy daane. kon nag la ma sëñ Abdou Lahad waxoon ne ma am ngërëmu Sëñ Tuubaa. firnde ji lii firnde la ci. allo waaw Mbacke ñu ngi lay dégg bu baax loolu firnde la ci. waaw. ndax ki ko bay ki ko liggéey mën na koo baylu mën na koo jox ñeneen waaw. waaye bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ak bëgg a yéene ñëpp jàmm. moo tax ma digaloon ndax Sëñ Abdou Karim ma bokkal ndey ak baay. waaw.
nga xam ne moom a gën foofu ndax ku la mujj ci sëñ bi gën la. waaw dëgg la wallaay ndeysaan. bu ma dee doomi sëñ Ablaat ñoom doomi sëñ Tuubaa waaw. moo fëtt ku ñëw ci man ni ma damaa bëgg nga sant ma liggéey. ndax ngërëm li nga am da ngaa fekk sëñ Ablaat ak sëñ Saali ba lëggal ko am seen ngërëm. ma bëgg a dabaloo ci yow. kon yoon moom buntu suñu borom bi tëju te du tëju. waaw wallaay ndeysaan. lépp dafa waay sàkku. te jël ci positif ak selal. da nga koy am. boo gisee ni duma ko wat ci télé. waaw ak rajo di ci wax ak a def yëf. damaa bëgg mu sell. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. bëgg itam ñu fay ñëw. xam leen fi andi. waaye di ko woote ay gone ki jigéen di fa dajaloo. di caaxaan. ngay am ca bàkkaar ba dara jëlalu ma ko. waaw li am solo rek mooy suñu blaat daan wax naan njànje moo ko gën a jege ci fàggu. ñu itam loolu moonu dal. wallaay ndeysaan wallaay. kon nag ku ne sa dox di bàyyi mooy raq sa ndigg. waaw wallaay ndeysaan. kon nag na suñu blaat daan doxee. noonu la ñuy doxee duñ taalal suñu loxo kenn ku dul suñu borom ndax yoon wi da koy bañ. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. waaw yaddi li muhnin karimin. waaw yaddi li muhnin laali di rahmatan min sulatin. wallaay ndeysaan waaw. kon nag sëñ moom jógu fi te du fi jóg. sëñ bi ma ne sëñ bi xanaa oto yi lan nga ci wax ci dem géeg dikk bi nan la sëfoor si nun war a moytandi ko daw ndànk ak fexe ba yoon yi. sëñ fa la waxoon rek. waaw daw ndànk dal ndànk. di daw ndànk. bañ a doublé fudul bañ a doublé virage. bañ a doublé ligne continue. bañ a doublé ci mbooy. bañ a doublé ci taw. waaw def ndànk. waaw wallaay ndeysaan. loolu daal boo ko defee. yàlla mën naa defal ndam. wallaay ndeysaan. waaye sa oto bu ndaw di daw aw xel. naan fay naa agent loolu du assurance da ngay ut oto bu rëy. di daw ndànk. waaw loolu mooy assurance bañ a xëccoo priorité. bañ a def lenn lu naka sa dul noonu. loolu daal mooy li ma xam. waaw. kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm suba. mooy ajjuma ji tolloog le 28 novembre. ñu war a départ ginnaaw ñenn ñi nga xam ne bu ñu xëyee mën nanoo départ. ñeneen ñi ci des tamit ku nekk waxtu waaye bis bi nga xam ne nit ñi ci la ñuy tàmbali ji liggéey bi daal mooy li nga xam ne mooy ajjuma ji suba incha allah rabbi. yow it ku dikk dana la fa fekk incha allah ni nga ko waxee woon. ñaan gooy ñaan nag lépp jàppandi taalib yi ñu mën koo def delluwaat ci itte yi ak jamono ji fi mu toll tamit liggéeyal sëñ Tuubaa lan nga nu ci kii nag taalib yi am na lu mu bëgg. ma ne taalib yi am na lu mu bëgg jamono ji xam na liggéeyal sëñ Tuubaa. yan kàddu nga leen di wax. kàddu gi daal li ma bëgg a xam mooy. ku bëgg dara da ngay def dara. allahu akbar. lant naa loolu bir foofu la nga gën a fonk denc ko. lu tax nga am la gënal. waaw. te ab jël lu mu bari. te bis bi dara jóge ci. bu yàggee day jeex. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. lu néew itam lu mu néew. te bis bu dara doole ko bu yàggee ab jël lay doon. te lii ñuy def di ko liggéey Sëñ Tuubaa. yomal xiyam. la nangul bagage accompagnement. ndax avion yi rek boo ci duggee. boo feesee say bagage doo ko yóbbaale. kon nag yomal xiyam yi nga xam ne dara dafa doy. te ku ne bëgg na faa jëriñu ëllëg. te Sëñ Tuubaa bi ko suñu borom di wàcc ci kaw suuf bi. xet li jaam yoo ko moo ko tax a jóg. te wax na lëggeel ko xet na wax na li ci nekk lépp. bay ñaanal ñi nga xam ne. bu wootee bu ne dañuy wusi di liggéey. te duñ dañuy bàyyi ba suba di noppalu wala demaat bëgg naa suba demoon naa daaw de uma ren. ñam ñaanal ñaan nga mooy ñi nga xam ne saa yu wootee ñu wusi te buñ ñemee liggéey ba liggéey ba jeex ñu ñibbi. allahu akbar. waaw wax di xaw a ajil la daamoo fi xidmati wa hab lahum maaraamoo. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. kon nag moom. Sëñ Tuubaa sa njabootu boo xam nga xam ne da leen jur sax. ci liggéey lañ ko lañ rawaan ci liggéey ko lañ jëriñoo. wallaay ndeysaan wallaay. asamaan ñun ñi ko sori. waaye ku futti ko itam liggéeyal ko. jox ko sa bopp. da nga am dara de. waaw wallaay ndeysaan. man de sant naa ko te duma ko xaar mukk. wallaay alhamdulilah. ndax kat nga booyaloon. ka ma jiwoon ak ka ma jébbaloon. ci lii lañ nekkoon. topp sëñ Modou Moustapha ak sëñ Falilou. liggéeyal ba am seen i ngërëm.
biñ fi mujjee itam baatin boobu waaye saayir moom ñooy ñu doon liggéey ëppale wuñu leen ko dëgg la wallaay ndeysaan kon nag ku la tungam da nga koy sut kon nañ sant yàlla bu baax te dina bàyyi xel liggéey sëñ Tuubaa bi roy doom yi roy magi taalibe ñoom yar bañ a def lan naka sutul noona waaw loolu daal bu ñu ko defee yàlla mën na dimbale saayir ak baatin te kuñ dimbale saayir ak baatin sa mbir àddina ak àllaaxira jëkk ak sa ku mu dem bëgg na sa mbir àddina jëkk sa àllaaxira rek waaw wallaay ndeysaan wallaay te yoon wi ñu nekk itam li may sant sëñ Blaat kat yoon wi mu jaar moo ma ci teg waaw wallaay ndeysaan su ma jaaree woon du ma ci jaar sëñ Saliou moom mbool itam yàlla nañ ko tegoon rek la ma jaarale ma tegu ci ndeysaan kon nag ñëw ma sama benn nawle xëy ma lenn lu liggéey sëñ Tuubaa ak sa ku may ñee daal ku ne ci gën maa gëm sëñ Tuubaa gën ma ko bëgg laa lay ñee Allah loolu yaakaar naa ne yomb ndax du ma dang kenn gën ma ko gëm kenn gën ma ko bëgg wallaay ndeysaan waaw loolu daal foofu laa nekk fa laa bëgg a jaar bëgg faa jaarale sama njaboot ku ma ko nangul ak sa Mbacke lépp ko nangul benn tali bu ma lay laaj benn dërëm ñi ma ngi def waaw dëgg la wallaay ndeysaan maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax di la sant yow itam yéen waa Tanim ndax gis naa ni nga jàpp ci liggéey bi wallaay ndeysaan saa yi rek baatin bu dul dara yi rek de mën a war kat sëñ bi fi nga ma teg waaye lu ma ne nga ne ca waaw wallaay ndeysaan di wax lu baax dangaa baax di def lu baax di ma ko yéene dangaa baax sëñ bi di ma soññ itam moom sant naa ci yàlla bu baax alhamdulilah Mbacke dangaa baax yàlla fi yàgg rek yàgg gi rek liggéey bu ñu daane rek jëmaat ci beneen rek bu ñu daane daal waaw bu ñu noppalu àdduna ak àllaaxira bu ñu noppalu waaw fañ tëdd sax ëllëg bu ñu fa demee yàlla ñu tëdd di liggéeyal sëñ bi waaw wallaay ndeysaan amiin Mbacke su ma di ko nangu waaw amiin wallaay ndeysaan jërëjëf sëñ bi jërëjëf Mbacke jërëjëf kon mbokk yi jërë ngeen jëf sëñ Amsa moom sëñ Abdou Lahad moom lañ doon jël noonu suba moo war a doon liggéey bi départ bi ci Daaru Salaam Bukki Barga Daaru Salaam nag sëñ Modou Moussa moo ko joxoon sëñ Abdou Lahad liggéeyal fa sëñ Touba ba wàcc sëñ Sidi mii wuutu ko fa nekk fa di ko liggéeyal sëñ Amsa yi tamit xam ne liggéey bi liggéeyab sëñ Abdou Lahad la liggéeyal sëñ Touba la mu jël liggéey ba ndax ni mu ko waxee ci biir nee na képp koo xamante ni bay nga ba mu toll fee nga làddanti def yépp sëñ bi kooko mën nga ko àggale waaye bëgg a liggéeyal sëñ Touba waaw sëñ Sidi mooy tàmbale mu mujje liggéey ba sëñ Sidi tàmbaleeg donga yaa ngi ña fa nekk moom mu dikk far màngu ko bu déwénee incha allah rabbi ñu bayaat mu ñëwaat defaat ko yàlla nañ ko yàgg a def ñu yàgg ànd ak ñoom liggéey bi man de fii ci àdduna ak àllaaxira gisuma fi lu gën a xemam teefu lu gën a rafetu lu gën a yàqinu lu gën a am njortu ak lu wér liggéeyal sëñ Touba ñun ñi koy def de rëccuwun ko ñi koy def kenn mësu koo def sëñ Moussa Abdou Khadir nee na dama doon liggéeyal sëñ Touba ba samay mbokk raw ma wala samay nawle raw ma nee na loolu nopp mësagu koo dégg bët mësagu cee tege dama doon liggéeyal sëñ Touba muy dëgg nopp mësagu te dégg loolu bët du ko tege waaw yow miy liggéeyal sëñ Touba daal da nga xam ne saa boo ko liggéeyal noo ko liggéeyal ko noonu nga yëkkati ko